mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. afqahu qawli moo ngoog Seydina Yusuf gis ngeen ko mi ngi noonu Zulaykha moom ma nga ci néeg ba mi ngi koy xaar parce que suñ borom li mu ko digaloon mooy boo ko ñaanalee ba mu nekk àndaw rek na nga ko takk mu nekk sa soxna. ndeke soxna si moom léegi baax kii na féex na mi ngi ci jàmm kay xiqi na est-ce que mën naa koo gis daa du léegi de waaw nangugul a gisee ak yow ba léegi. ah da ngaa bëgg a wax ni bëggumaa gis. daa bëggoon daal nga may ko tuuti ba ci kanam tuuti daa bëgg a jàkkaarloog boromam daa bëgg a jaxasoog boromam waaye du nit dafa bëgg a wéet ak boromam waaw kon xam baa xam nga lim ci jublu man ba tey daal seen mbir xaw ma ko leerul sama ni mu amee woon cofeel ci yow ak léegi daal vraiment bett na ma léegi xam naa mbiram man xam naa li xew bàyyi koog mbiram rek dafa am soxla pour wéet ak boroomam lu xew wax leen ma ko dama bëgg a xam nga li xem dëggantaan maa ngi koy ndokkeel bu baax moom Zulaykha lii texe gu rëy la am moom Zulaykha am na texe gu rëy jóge na ci ay xat-xat dem ci ay xat-xat buntu bépp fëgg na ko pour gis Yusuf ba mu néewee doole waa muy fëgg buntu pour dajeeg Yusuf waaye ka ko ubbil buntu ba kookoo gën a dàq Yusuf moo ko gën a rafet allahu akbar kon keneen ak ubbil ku dul Yusuf ana taaru Yusuf ba waaye ana taaru kii ka nga xam ne léppam daamat muy suñ borom subhanahu wa taala nee na ko Zulaykha yaa ngi koy ñaanal ak texe ak yooyu nee na ko Zulaykha daal dinaa ko fiire mun ko déedéet yow doo fiir Zulaykha dafa jaxasoo keneen ku am cofeel ci moom léegi cofeel googu wëlbatiku na nekk cofeel bëgg yàlla waaye dootul bëgg nit il faut mu am ñeent fukki at ma doog koo gis ñeent fukki fan ma doog koo gis ñeent fukki fan waaw il faut mu loolu ñeent fukki fan ma doog kaa gis ay at daal muñ na ko pour xaar la tey yii yow yaay Yusuf yaay fa seenee muñ nag pour gis Zulaykha na gis Zulaykha ni mu jafe woon ci Zulaykha mu gis Yusuf tey jii jafe na ci Yusuf pour mu gis Zulaykha ndaxte Zulaykha ma ngay wéet ak boromam waaye mbokk yi ñu delluwaat ca dëkk ba gis ngeen waa Kanaan ñi ngi noonu di xaar seeni gan ba léegi ña demoon ca jàkkaarloo jëkk Aziz Misra ba léegi ñoom ak seguñu muy njabootuk Seydina Yaqub alayhi salaam. gaa yi tey ñëwuñu tey de ba tey ñu ngi leen di xaar ay fan a ngi nii ak seguñu ba tey. gis ngeen ña ngay xaar ba léegi rek. saan soxna yaa ngi noonu ndeysaan seen xol na xari na yaay lu tax ngay jooy xanaa ñim àndaloon ci tukki bi neewuñu ñoom ñi ngi ñëw nee na njëruñu jaaxle ñi ngi ñëw li tax ñëwuñu ba léegi moom a jaaxal danañ ñëw incha allah gis ngeen baytul ahdaa ngi noonu kër goo ngeen seen léegi ñu wane woon ko mooy kër ga Yaqub tabaxoon beru fa moom dong bàyyi doom yi ngir mer gum leen mere waaye gis ngeen ñii lañ àndaloon nag dem Kanaan ñii lañ àndaloon dem Égypte ñoom ñibbisi nañ bu yàgg waaye jaaxle jàpp na leen yéen waru leen woon a ñëw da ngeen leen woon a xaar ba ñëw ànd ak njaboot ngeen ñëw
ñun bu fekkoon loolu buñ fa toogoon ba léegi kon yéen ngeen dee kon da ngeen xiif ba dee. ñun xamuñu ñaata fan lañ fa la fa gaa yi war a des kay moo tax mënuñu leen xaar wax dëgg yàlla. amaana kilifa ga moo leen téye rek bañ ñu ñëw. gis nga góor gi mbokk yi kenn gënu koo jaaxle benn ba rëccoon ña ca desoon mu leen di xaar ndekete woo ñu bàyyi xel ni Yaaqub bokk na ci yonent yi ëpp naqar ci ak dundam waaye ñi ci ëpp ay jafe-jafe ndaxte naqar yëpp bi ci gën a métti mooy naqar boo xam ni daanaka dafa xaw a sax ci xol waaye daa mel ni njaboot gi li leen dese pour ñu agsi bareetul nag waaye mbokk yi ñu bàyyi xel li nga xam ne moom la Seydina Yusuf waxoon léegi xam ngeen Zulayxa moo daan fëgg bunt pour mën a jot ci Yusuf waaye fi mu nekk nii Yusuf pour mu jot ci Zulayxa pour war a ak jël nag comme soxna comme ni ko ko boromam digale woon léegi jafe na ndaxte da ngeen li Yusuf wax nee na xam na nag xaala bi nga xam ni moom la Zulayxa àgg fi mu niveau bi mu àgg ci digganteem ak boromam nee na ah gaa yi nee dañu xaar de ah kee sam papa la de mel ni gaa yi ñëw nag waaye da ngeen la Yusuf wax nee na bala moo jot ci Zulayxa rek faaw Zulayxa lëlu def xalwa ñeent fukki fan mu doog a mën a jot ci moom nee na lëlu may seen lu mu ah est-ce que du ñee est-ce que du ñoom la de pënd bee may gis daal daa mel ni seen pëndu daa baya la ak bàyyi ma la ah sunu way juri ñëw nañu waay baay maam booy caravane bi ñëw na njëgg gi ñëw na gis nga loolu mooy wasalatil qaafila njëgg gi mooy caravane bi demoon Égypte wuti ak dundu di doomu Seydina Yaqub ya ñoom agsi nañu nag ñu ngi noonu ndeysaan di leen teeru mbokk yi bu la suñ borom booy wut dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy wut dara boo ca jotee ne alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat ñu bàyyi loolu xel booy wut dara di ko yaakaar ba jot ca da ngay wax alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat maa ngi sant yàlla ci xéewalam yi ci la lu baax yépp di mate waaye bu dee tamit la nga doon wut amoo ko da ngay wax alhamdulillahi ala kulli xaalin loolu ngay wax bu dee jotoo ca la nga doon wut ak da ngay wax alhamdulillahi ala kulli xaalin nu mu mënti demee sant nañ yàlla ah kon ñii lañ doon wut doon ko xalaat jot nañ ci mooy njaboot gi ñëw nañu kon la ca war mooy alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat faaw rek ñuy xam bërëb bu nekk sang bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fa doon wax loolu mooy tax suñu jaamu yàlla tegu ci yoon waaye bu dee lu ñu def ci jaamu yàlla dañ koy sos wala duñ koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu dañuy jural jafe-jafe ndaxte yàlla neen duma ko nangu. waaw baax si ngeen ci jàmm waaw ñëw leen ak si leen cay ndaale nañ dund gu mat nag ndeysaan wala gu bëree bëri waaye ñu bàyyi xel sart bañ leen waxoon ay waaye ñi ngi sant yàlla gis nga waaye ñu xool Seydina Yaqub moom fan la jëm. allahu akbar ceet xaal ba jógati na de mbokk yi xale yi agsi nañ moom tëjooti na ceet ndax baay nga daa gis nga yaa gisal sa bopp ba tey sama baay nanguut a jàkkaarloog xale yi kontaan na ci ñëw gi ñëw nag waaye bëggut a jàkkaarloog ñoom neen loolu weer la ndax bëgg na leen a baal nag waaye sa gaa yi ñëw nañ ñu ngi noonu nag waaye ñëpp a ngi leen di teeru waaye baay ja fatuwaat na ca biir ndaxte mbégte mu mënti am rek ñoom bàkkaar ba ñu defoon tuubuñu ba léegi ca bàyyi daf leen a yéene ñu tuub dellu ci yàlla ndax teraanga guñ mën a am mu mën a leew ci ñoom waaye tamit seen dund bañ a yàqu moo tax gis nga loolu mooy ak dëggu nag njaboot moom kilifa moom bu dee ak njabootam dañoo wàcc yoon bu mu ànd ak ñoom ca wàcc yoon googa rawatina ñu xam dëgg ba pare nëbb ko looloo tax na góor gi daal di fàttu ci biir ndeysaan waaye dégg ngeen li Benyamin wax nee na dégg na nag ci ñëw gi ñu ñëw waaye ba tey bëggut a jàkkaarloo ak ñoom la ci biir mooy doom ja ñu sànq muy Seydina Yusuf ba
pare toujours rek nëbb dëggu gi nangoo ñu wax dëgg ci nit ku baax du wax sofaan nga marhaban ñu ngi leen di teeru di leen tatagal dal leen ak jàmm alhamdulillah ndeke seeni mbir ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla ci delloo gi mu leen indi ana sam papa ñu ngi leen di teeru di leen tatagal jaaxle woon nañ ñu ngi leen bëggoon demoon nañ pour wuti ak dund waaye kilifa gi moo ñu téye foofu moom kilifa gi dafa bëggoon a gis mbokk yi jóge ak Kanaan wax nañ ko tamit ni ko da ngeen a jaaxle woon njaboot gi ñu ngi ñuy xaar moo tax sax mu bàyyi ñu. ana sam papa bàyyi ba tey mi ngi xool yoon wi bi ngeen demee ba léegi mi ngi xool yoon wi rawatina bi nga xam ni waa dëkk bi ñëw nañ ca yéen ñëwu leen woon ba tey ñu ngi doon xool yoon wi rek. ñëwoon na fi nekkoon na fi léegi waaye bi mu leen gisee ngeen ñëw daa fatuwaat kon ba tey suñu bàyyi bëggut a jàkkaarloog ñun. loolu am de xalaat bi muy xalaat Yusuf moo tax du ko fàtte bëggut a dajeeg ñun kon ñun jërul ñu koy forcer nañ ko bàyyi rek waaw comme que bàyyi nangut a jàkkaarloo ñun moom jërul ñu koy forcer nañ ko bàyyi rek. mbégte mu ngeen am waa Kanaan nañ ci ànd ak yéen kon ñun ànd nañ kontaan ci njaboot gi ñëw gi ñëw yal na yàlla aar leen wax leen nit ñi nag nañu dellu nag léegi nañ leen dellu ca Kanaan gis ngeen kooku mooy chef de village bi yaakaar naa bi Seydina Yaqub di jógee seen dëkk ba Faddaan doon ñëw yaakaar naa ñoo ko teeru woon comme que teeru nañ gan yi ba agsi nañ ànd nañoo ñoom mbégte mi loolu mooy nit mbokkam sa dëkkandoo toujours da ngeen di ànd ci mbégteem waaye tamit ngay ànd ak moom ci naqaram di ko jàppale. dem leen jéem a gis góor gi nag donte bu leen bëggut a gis dem leen ngeen jéem a seet nu ngeen jaar ba gisee ak moom rek. dëggantaan daal buñ la waxee gars yi bëgg ñu mu wax de gars yi bëgg ñu mu wax de allahu akbar cay mbokk ñu bàyyi xel ni Laawi mi du mag ji mais Yahuza mooy mag mooy taaw bi waaye jikkoy taaw newul ci moom moo tax ci ginnaaw lay nekk ndeysaan. taxiyatullahi ala nabiyillah. ñu ngi lay nuyu bu bàyyi ko suñu borom ñu ngi leen di nuyu yow suñu baay ñu ngi ñaanal jàmm yonente bi yàlla bi baay ñu ngi lay nuyu. assalaamu ala nabiyillah. assalaamu ala nabiyillah. assalaamu ala nabiyillah. ba tey fayeegu leen de. assalaamu ala waaye ki ko gën a jege mooy Benyamin. tey nañu xool teerte gi nan lay demee baay ñu ngi lay nuyu. salaamullahi alaykum jamii'an. yàlla na jàmm yàlla wàcc seen kaw yéen ñëpp. nahnu kulluna masruruun. baa kontaan ngeen waa ñun ñëpp kontaan nañ. bàyyi comme que gis nañ la rek kontaan nañ. ñu ngi ñaan nga nekk ci jàmm. istabadda bina al-qalaq. limaada ta'axxartum. lan moo tax ngeen tardé. kilifa gi moo ñu fa téye woon. innahu istadaafana fi al-haqiqa. dañu doon ganale wax dëggantaan. wa qad baalaga fi ikraamina. te it ni mu ñu doon ganale daa mujj ganale gi daa ëpp sax ndax ñun bëggoon nañoo ñibbisi léegi ñu ngi koy indil dund gi ñu indi nag. هذه الحنطة التي كالها لنا عزيز. baay bele bi ñu wuti woon mi ngi nii. حنطة لا تشوبها شائبة. bele la boo xam ni kenn mënu koo jaawale ak beneen bele moom bele spécial la foon na ko de moom leneen la ca yéege. ما أزكى هذه الرائحة. mu ni xet gi dara gënu kaa texe xet gu neex ni mosuma ko am. تفوح منها رائحة الحياة. mu ni geneen xet la may xeeñ. رائحة هذه الحنطة ليست غريبة. nee na ko xet gi may xeeñ de du lu raar. لقد أعادت الحياة إلى أهل كنعان قاطبة. andiwaat na ak dund ci waa Kanaan dekkal na leen ginnaaw ba ñu dee woon daanaka ci xiif. عزيز مصر. kilifa ak Misra gi dey. هل أكرم جميع المسافرين وأطعمهم؟ ndax nii tukki ñëpp ñëw fa teral ne leen comme ni mu leen terale wala yéen rek la teral. دون سواكم. est-ce que ni mu leen itteewoon na ko ñeneen ñi. بدا لي أن سائر الكنعانيين لم يكونوا مكرمين عنده. ndax de ñi dëkkoon Kanaan daaw ñu leen tere ne ni.
قام باستضافتنا في قصره كأفضل ما تكون nee na ko ci ñun ci suñ ñun moom ci palem la ñu dalal ñun ñi loolu jaaxaloon nañu loolu nag ñun ñii daal la jël dugal ñu ca palem dalal ñu fa keneen amu ko ñun rek ko am gis ngeen question bi góor gi laaj bu yéeme la laaj moom am na xam na li xew wala am na lu mu jot bokk allahu akbar mi ngi koy fóon rek. ألم تتساءلوا عن السبب الذي حدا بعزيز مصر ليكرمكم وأنتم أبناء بلدة واحدة؟ lan moo tax mu leen teral ci yéen ñëpp ngeen dëkk ci benn dëkk nekk benn famille mu teral leen yéen bàyyi ñi ci des. قيل nee nañu de إن عناية عزيز مصر بنا بسبب توحيدنا لله. لا. nee na wéetal gi ñu wéetal yàlla moo tax mu teral ñu mu ni du lool de. كنعان كلهم يؤمنون بالله الأحد. ñëpp waa Kanaan ñëpp a gëm yàlla ñëpp ay muwahhid lañ kon bu leen tànnee yéen ñi dong kon am na leneen lu ci nekk. loolu du mbir mi de. إلى خادمه الخاص وأمره بتولي ضيافتنا. moom daal ñi ko gën a jege la wax daal ni leen ñu nañ ñu teral. وعزيزها رجل عظيم وذو سلطان. Misra nag bi dëkk bu yaatu la waaye kilifa gi lan moo tax mu jël waa Kanaan dong teral leen. nee na bu leen teralee yéen ñi kon am na lu xew. est-ce que wax na leen turam wala askanam déedéet. لم يبدو أنه يعرفنا. daa mel ne xamuñu sax. لي ولروبين أننا قد عرفناه من قبل. waaye maag raw bi daan daa mel ne mos nañ koo gis fenn. ولكن لم نستطع تذكر شيء. xamuñu daal mënuñoo fàttaliku fan lañ ko xamee woon waaye xale bi mos nañ koo gis. lan est-ce que xam ngeen lu tax mu teral leen. est-ce que waxul beneen aajo est-ce que laaju leen leneen pour ngeen def ko. déedéet. بدا أغنى من أن يطلب منا أي شيء. ما أن عزيز مصر يحب الناس ويعطف عليهم. xam naa daal bëgg na nit ñi teral na leen. waaye gis nga li ñu defal ci teraanga dem defalu ko ñeneen ñi. nee na bu ñu àndoon ak yow ak Benyamin mbir yeneen ñaari cër dana dooleeku. nee na ko baax na. kon comme que kon bi jamono ñu nekk war ngeen mën di def lii bu ngeen koy defee rek saa yu ngeen demee andil toll nii kii bi day daal di deñ. ولكن لا وجود لمرة أخرى يا أبي. nee na ko waaye beneen yoon moom du am mënta am. إلا إذا beneen yoon bi nga wax mënta am de lu dul اصطحبنا بنيامين معنا. lu dul Benyamin ñu ànd ak Benyamin. nee na nga génnaat Misra. nee na mukk du ngeen génn ànd ak Benyamin de. mun ko jublu ci lool de. kilifa Misra gi nee na comme que ànduñu woon suñu mag bi suñu rakk ji ci tukki bu njëkk bi beneen tukki bi duñu defal dara. nee na kon li ko xamal ni am na beneen mbokk bu ngeen bàyyi ci ginnaaw kon mbir la. nee nañ ko dañoo am bàyyi joo xam ne mag la. mu ni kon xama looloo tax mu bëggoon ñoo jox ñaari cër. nee na ko xam naa dafa bëgg cofeel gu mu am ci ñun rek moo tax mu bëgg ñu ñëwaat pour mu dolli ñu. nee na bu ñu leen mënoon àndaal yéen ñaar danañ mën a dolli dund ba mu gën a bari. nee na ko daal wax nañ ko lu bari waaye moom nanguwul dégg. nee na daal andi leen mais seen rakk bu nekk ba def ci seen baay su ngeen ko andil du ma leen nattal dara. nee na ko daal bu ñu andiwul suñu rakk ji suñu tukki bii di ñëw jarul ñu fay ñëw mun ko loolu mënta nekk loolu jomb la du ma leen bàyyi ngeen ànd ak moom. nee na ko bàyyi dalal kon wax nañ ko la leen Yusuf wax mooy charte ba bu ngeen andiwul rakk ja ngeen dese foofu ca seen bàyyi bu ngeen ñëwatee ci dëkk bi du ngeen am benn nat waaye ñu xool nag saaku bii lañ leen dolli woon soxna yaa ngi noonu di seet la ca nekk. xam ngeen ni buur bi ma muy natt bañ leen nattalee ba pare daf leen wax ni leen xaalis bi ñu jënde woon bele bi yépp da ngeen leen ko delloo dugal ko ci benn saaku gis ngeen mi saa buur ba mu leen joxee saaku ba la mu leen waxoon mooy ni leen saaku bi nag buur moo leen ko may muy seen kado waaye muy seen yóbbal ci tukki bi. am na lu ca nekk de. ما هذا؟ lii lan la.
لماذا تفعل هذه النقود داخل حمولة الحنطة؟ xaalis bi lan lay wut ci saako bi. waaye mbokk yi gis ngeen yéen kon ne leen seen liggéey maa ngi ñëw xool. من أين أتيت بالنقود؟ foo jëlee xaalis bi ci saako boobu laa ko fekk. ما أدرانا. luñ ci xam ñun. تلك النقود التي دفعناها لأهل مصر مقابل الحنطة. xaalis bi lañ joxe woon ci lañ jëndee woon kii ba xaalis mu ne nuru na ko de mu ni moom la kay kees gi la man maa xamee mbuus mi la woon. mbuus mi la de mbuus mi lañ defoon xaalis ba ca lañ ko jëndee woon. est-ce que juumul est-ce que kon buur bi juumul def ko ci. وما أدراك am na lu xew de. أنهم ليسوا يمتحنوننا. est-ce que du dañu doon natt rek di seet ndax ñun bëgg nañu xaalis wala ay sàcc lañ. سوف نعيد الأمانة. أم سنبقي day xool ndax danañu delloowaat ko ndénkaan ak kóllëre. غششتم القوم فاستوفيتم الحنطة من غير أن تسددوا ثمنها. nee na gis nga fi mu nekk nii am ngeen ak dund ba pare yóbbu leen xaalis. nee na ko teraanga la rek. فالأمر ليس كما تظن. nee na ko bàyyi ni nga ko jaakaaree noonu de. بشأن النقود أبدا. ñun xamuñu lu tax xaalis bi ànd ci. أراد أن يغريكم ويضمن عودتكم إلى مصر مرة أخرى. nee na ko bu fekkee daf leen wax ni mu du ngeen dellu siwaat ci dëkk ba lu dul ngeen ànd ak seen rakk yi. loolu nga ko góor gi looy laaj. li tax buur bi bëgg ñu dellu siwaat man loolu moo ma jaaxal. loolooy laaj bi affaire bi foofu la nekk. kon xaalis bu ci nekkee rek. toppaat leen mooy am na lu xew. nee na gis ngeen dellu gi leen buur bi sàkk pour ngeen dellu siwaat ko am na leneen lu ñu ci bëgg. xam naa dafa bëgg a dajawaat ak yéen. kon loolu ay junj la rek day wax ni moom soxlawu leen bu doon nangu ne leen da leen nangu seen alal képp koo xam ne nag bëgg nga ko da ngay bëgg ab alalam waaye képp koo xam ne bañ nga ko soxlawoo soxlam daram. nee na yàlla bu bañee jaam bi da koy bàyyi da koy fay tuyaabayam yi mu am yëpp ci àdduna yomal xiyam dugal ko safara. damaa yaakaar ni buur bi alal ji mu leen delloo jox leen kii dafa bëgg a set ci yéen ba set. nee na ko bàyyi déedéet du loolu ñoom buur bi daf ñoo bëggoon lool soxla ñu lool loolu la kay. ah kay amul benn mandarga buy wane ni daf ñoo bañ wala dafa mer. ca loolu kay bu fekkee dañoo delloo alal ji kay day wane ni moom loolu de li muy tegte la mooy góor gi daf ñoo soxla. am na daal xam naa ne kilifa Misra gi am na ay plan yu muy tëral nga ne la googu mu leen ganale ak teraanga ji mu leen defal jëpp jox leen dund gi ca jëlul xaalis bi ba pare mu bëgg a gisaat Benyamin yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ni am na loo xam ni li muy wane mooy am na buur bi lu mu bëgg ci yéen am na leneen lu mu soxla yàlla na nekk ay yéene yu rafet nag. waaw léegi xaalis bi mu ñu delloo koy day yéene loolu day waneen rek dafa am yéene ba rafet ci ñun nee na ko lan moo tax mu bëgg a gis Benyamin kon. bàyyi daal dañu ñàkk a kóolu de ñàkk a kóolu tegi daal ñun bëgguñu ko ci. nee na ko Benyamin moom du ngeen ko yóbbu moom. mënut a nekk de cooy ndeysaan ñii de seen dund métti na lool famille yi gën a métti ak dund famille bi ci la bokk. allahu akbar ca li ko waral rek mooy ay pexe ak iñaan rek. lan moo tax mu bëgg ngeen ànd ak Benyamin nee na ñoom dafa am bàkkaar bu rëy bu ñu defoon ba tey tuubaguñu woon képp koo xam ni dafa gaaw a tuub daal di teel a nangu ak njuumteem yàlla na ko jégg. waaw léegi nag bu fekkee dund gi jeex na kon nan la ñuy def bu demee ba dund gi jeex te buur bi nee na bu ñu fa ñëwaat lu dul ñu ànd ak Benyamin gis ngeen Yahuza mooy njëkk a dem te mooy taaw bi moo waroon taxaw dalal leen wut beneen xel waaye mooy njëkk a dem moo tax man leen taaw bu taaw wul la. taaw moom day taaw coono yi bàyyam waaye taaw la bàyyam yenu ngir mën koo taxaw ci lu bëree bëri waaye gis nga njaboot gi ñoom tamit jaaxle nañ lool seen dund gi day wax dëgg bari nay jafe-jafe lool. هو لم يستطع حتى الآن أن ينسى ذكر أخينا يوسف. bàyyi daal mënut a fàtte mbirum suñu mag mbokk moom Youssouf kon ñun nan lañ mën a amee yóbbaale Benyamin ni paa bi daal xamul loolu kay paa bi comme ko xamul kay comprendre kay buur moom du ñu jox rek nee na ñun du ñu ay til إنما أخطأنا مرة وانتهى. dañoo juumoon kay. وبالنسبة إلى بنيامين
لا ننوي به شرا ولكن ما أدراه Benyamin moom bëgguñu ci moom lu bon mu ne ah paa bi moom lan moo ko xamal ni bëggu leen ci ay pexe ولا قلنا comme ni ngeen defoon ci kële ولا طلبنا العفو والصفح ñun tuubuñu jéggaluwuñu baaluwuñu suñu papa sax بقول الحقيقة وإظهار التوبة والندامة mu ne ñaata yoon lañu waroon a tuub ngir ci suñu mbokk moom rëccu nee na waaye ba tey nanguwuñu wuy ji ci tuub ñun lan lañ def léegi nag xamuñu lu ñuy defati ñun ñu ngi bàyyi xel suñu bàyyi ñeent fukk at pour xelam génn ci Youssouf ba tey mënta nekk يكفي أن ينبري واحد منا لإخباره بالحقيقة kon kenn rek moo ko waxoon wax dëgg dañ ko waroon wax dëgg bàyyi dañ ko waroon wax dëgg mu jeex cooy ndeysaan mbokk yi ñu dellu Égypte nag seet Sayda Zulayqa fu mu toll ca xalwa ba ak Seydina Yusuf alayhi salaam xam ngeen ni ko la ko wax yu ba joxoon lañ ko borom ba dénkoon mooy su ñaanelee Zulayqa ñaan gi ne na nangu waaye na ko jàppe soxna Yuzarsif ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen nuyu yéen tamit ndax yaa ngi xool mbir mi ne ko ba sonnoo mun ko garde këru yonent yàlla bi loolu mbégte la ci ñun yàlla na la yàlla aar kontaan naa ci yow cey ndeysaan gis ngeen nekkatul garde en tant que soldat waaye nag garde ab yonent bi yàlla ñoom kon beneen niveau lañ toll nitu yàlla nga koy taxaw ci lépp loo xam ne lu baax la loolu day yokk say martaba ci it da lay dimbali ci lu bëree bëri day defar sa àdduna defar sa àllaaxira ndax tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom nee na ku noonu ak yàlla déclaré la guerre kon fa kay fa ku xaritoog xarit bi yàlla ñu ngi nuyu yonent bi yàlla bi yaa ngi xaar bu lu yàgg de xanaa ne ko maa ngi lay nuyu baax a baax ndekkee soxna Zulayqa mi ngi ci jaamu yàlla rek moom du waxtaan ak nit daanaka jaamu yàlla rek néew na ay nelaw tamit soxlawul lekk soxlawul naan jaamu yàlla rek allahu akbar ñu ngi nuyu yonent yàlla bi yàlla na dund ak jàmm xanaa Zulayqa moo ko moom waaw damaa bëgg mu lekk ci tuuti nee na ko kaay bàyyil ma yóbbu ko allahu akbar ci lay Youssouf mi ngi di bëgg a yóbbu lekk gi nag pour ndeysaan ndax mu mën a gis Zulayqa waaye est-ce que gis nga dana yomb kee nga koy bëgg a jël mun ko déedéet bàyyi rek gis nga léegi pour àgg ci sang bi sax jafe na ci moom waaye ñu xool ndax danañ ko recevoir ndax dana am audience allahu akbar cay suñ borom a mën a soppi ndax yàlla ñu yàlla defaral boppam ca ba ñoo bàyyi ak suñ bopp yàlla ñu yàlla téyel boppam allahumma rudna ilayka maradan jamila allahumma rudna ilayka maradan jamila yàlla ñu delloo ci sa bopp delloo ko rafet Zulayqa suñ borom moo ko delloo ci boppam moo tax ndeysaan Youssouf léegi naw na ko lool waaye xalaat na ni jëmm bisi ngi woon ci bisi Zulayqa doon fëgg buntu Youssouf pour àgg ci Youssouf waaye tey Youssouf mi ngi fëgg buntu pour àgg ci Zulayqa waaye jafe na ko lool gis nga respect ba mu ko jox ma ngi koy nuyu moom tamit ne ko bismillah mën ngaa toog allahu akbar waaw mbokk yi gis ngeen taar ba ak muuraay gu rafet ga moo tax jigéen loolu rek mooy taaram amul beneen taar bis boo génnee ci muuraay rek daf yaramu neen rek seetaane daal lay jël waaye gis ngeen jëmm ji ni mu taaroo noonu la yàlla digale woon ni yonent bi waxal sa soxna yi ak sa doom yi ak jigéeni jullit yëpp nañuy muur seen yaram yi ndaxte loolu mooy tax ñu xàmmee leen ñi ay jullit lañ moo tax boo génnee ci melokaan woo rek dootoo yor melokaanu jullit wax dëgg yàlla te seytaan daf lay jege lu bëree bëri waaye ba tey Youssouf lenn rek la am nuyoo daal di génnaat ndaxte àpp ba mu war a gis Zulayqa des na nag ndaxte Zulayqa moom mi ngi fas yéene nag wéet ak boroomam waaye mbokk yi ñu xool ñaar ñu am kóllëre gi nii loolu tamit ñu jàngee ko ci fexe ba am ak nitu yàlla kóllëre bu dëgër nee na ko lu dox bàyyi woo xel ñëwug Youssouf gi rek daanaka itteelu la nee na man daal mënuma ko gis ba itteelu ma ko woon sax nee na ko yow bu njëkk Youssouf fu musaan toll xet gi da lay xeeñ tey mu ñëw ba ci sa wet te xetam xeeñu la yëgoo ni sax mi ngi fi noonu nee na man moom laa doon jaam moom laa bëggoon bu njëkkoon looloo tax mu ranam waaye fi mu nekk nii moom
ki gën a yelloo ci jaamu Yusuf moom laay jaamu yàlla mu ne mais nga waxtaan ak moom sax waxtaan nañu yéen ñaar déggu leen waxtaan wa nag allahu akbar geneen kàddoo ngoog de nee na maa ngi moom bi ñu toogee jàkkaarloo waxtaan nañ yéen mën leen koo dégg kooku weneen waxtaan la allahu akbar cettet kalamul awliya lastu afhamu li annani ana wa hum waaw lu xew man comprendre ma de ne ko dara waaye da ngeen ko bàyyi nag dafa bëgg a wéet ak boromam neel soxna yi nañu génn foofu waaw soxna yi bu ñu nekkee ci wetam daf koy yàqal wéet gi mu war a wéet ak boromam ndaxte liggéey bi muy liggéey daa am pareegul allahu akbar cay amma ana fa dhanantu annakuma lam tatahadatha nee na ko man dama yaakaar ne ba tey waxtaanagu leen waaye daa mel ne waxtaan ngeen de waaye waxtaan ak ñun dégguñu ko moom waaw cay yaa yow nag war nañoo wéet ak yow di nga wax yow su ma wax di nga ko dégg waaye bul kiyal sa bopp nee na man dama bëgg yonent bi nag lu nekk ci yow rek mi ngi ci man ndeysaan waaye Zulaykha Yusuf ku am ko lëre la nee na yéen ñaar de waxtaan woo xam ni toog ngeen waxtaan ngeen donte kenn déggu ko deeyaale ngeen mun ko waaye tamit ko yeyoo ma deeyaale yow la ndaxte yaay sama soxna su njëkk kon teraanga bu ma am rek boo am rek moom laa am daanaka am beneen soxna lu tax tamit ma sànq sa ak wala ma suufeel la bal dama lay gën a fonk rek loolu lañ am ci dund nee na ko fi mu nekk ñaari fan rek ci des mu jeex bu dund gi jeexee danañ am problème de nee na ko xanaa li fi des rek mooy ñu jàpp ci lii rek suñ dund kay li ci des moom booy tudd dana yéeme lool gis nga mbokk yi la ñu andi woon nag daanaka ma ngay bëgg a jeex ca la leen Yuusuf waxoon lu leer la nee na ma nga leen di waar seen maam Ibrahim daan na jiital njaboot gi di leen jëme ci yàlla waaye yàlla ba mu gisee Ibrahim ba mu bëggee rendi doomam ja Ismaïl yàlla daal di koy jotoo nag doom am xar moo xam ma nga jógee ca asamaan ngir loolu mu jigee ko yàlla remplacé ko la nga xam ne mooy jëmmi nit ka waaye sama maam Ismaïl moom tamit yàlla nag delluwaat Ibrahim Ismaïl nag mu mucc ci jàmm ak salaam ñu mujj nekk njabootu tawxiid bu wéetal yàlla. seen maam mi dafa bëgg a gis ak man kon man ngeen a daal di dellu ndànk rek kon bindub tey bi tey jeex na mbokk yi lii la njaboot gi ñàkk léegi bu njëkkoon dañ daan am maam joo xam ni mooy yar xale yi di leen delloo ci yàlla di leen xamal àdduna waaye léegi télé bi ndeysaan mooy maam yi nee na ko gis naa da nga am ay jafe-jafe nee na ko déedéet waay léegi suñu doom yi dinañ dee ndax dund gi li ñu andi woon jeex na daanaka xale yi nga gis ñuy fo ak kafaka reetaan xale yi ñooy suñu yaakaar ëllëg waaye seen fo ak seen reetaan mën naa ëllëg ñu dee de ndaxte dund gi léegi mu jeex danañu dee mel ne ay pitax nee déedéet est-ce que nga gis ma gàttañ ñu dara man kay li ma war maa ngi koy def nee na ko dund gi dara desatu fi kon xam na la mu ko bëgg a wax bu ñu jëndiwul bele boo moytul danañ dee ci dund dañ dee ngiru xiif dana jàmm yàlla wàcc ci yéen. assalaamu aleykum. limaada la tataharrakuun. dama tax yëngatuwu leen da ngeen a bëgg da ngeen nekk ci bekkoor bi rek ba mu reyaat seen doom yi dund amatu fi bàyyi misra la am nee nañ duñu joxaat ak dund moom borom misra moom buur ba duñu def dara lu mu ànd ak kii nu mu tuddati Benyamin loolu la waxoon nee na ko kon Benyamin ak sët yi kay kenn benn yab rek yooyu yëpp moom taxul vraiment mu la nee na ko Benyamin doo am jafe-jafe dara suñu xel mu ne Youssouf dara loolu ngeen waxoon ñu ngi lay kóllëreel nii danañ ko wat est-ce que mën ngeen ko wat comme ni ngeen sànke woon rakkam magam
nee ko Benyamin day bu ñu àndut ak moom wax dëgg yàlla buur bi neen duñu nattal dara لو لم يكن ah القحط في danger la طبيعة ستقدمون لاصطحاب بنيامين معكم. waaw léegi budul bekkoor bi ànd ak Benyamin loolu lu leen di jariñ. لا أنت أنا لا نك. أثق بكم البتة. man wóoluma leen ba لن tey أسرحه معكم إلى مصر. man daal duma ko bàyyi mu ànd ak yéen. nee na ko ah lu dul du ma ko def daal lu dul kon am na lu ca war a topp. nee na ko lépp loo proposé lépp loo tëral ni loolu ngay def ñun ànd ak yow. damaa bëgg ngeen jox ma kóllëre gu jóge ci yàlla ngeen waat ci kanamu yàlla ni di ngeen wattu seen rakk ji da ngeen ko andi. loolu ci dina ñëw ci jàmm ak salaam ngeen waat rek ah yonent bi bu waatee mbir am nee na ñu ngi lay kóllëranteel bàyyi waat nañu ci su diggante ak sa borom nañ ko wat. maa xam ngeen la daloon ca église u Astar ba leen yàlla alagee ci jigéen jooju. ndax yéen a ngi fàttaliku loolu bu ngeen waatee bàyyi leen ko xel de. dañoo waatoon ca yàlla moo tax loolu ñëw leen bu ngeen dee waat yëkkati seen loxo yéen ñëpp ngeen waat ci yàlla ne da ngeen wattu Benyamin loolu dong mooy tax ma bàyyi la ngeen ànd ak moom ah mu njëkk yi waat amoon na waaye léegi amatul. mbokk yi lii dañuy delloo ci démb ja ñi ngi waat ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom danañu wattu suñu rakk Benyamin danañ ko indiwaat ci suñu baay mu mucc dara du ko jot. donte suñuy bakken yi dana ca dem sax ñun kóllëre nañ ceeg yow. ñun ñëpp nañu ñi ngi kóllëranteeg yow ci sa kilifteef nii ñii suñu dund ñi ngi koy teg ci loolu yàlla ñu yàlla mëdd ak yërmandeem yàlla ñu yàlla musal ci mbugal mu metti ma suñu defee lu wuuteeg loolu yàlla ñu yàlla alak allahu akbar mu ni dénk naa yàlla sama doom ji waaye dénkuma leen ko yéen ñi dem leen te ngeen indaale ma sama doom dénkoon naa leen Yuusuf Laawi mii laa ko dénkoon waaye ngeen sànq ko lépp luy ñaawteef maa ngi ñaan mu kii leen waaye nag mu teggi leen waaye nag bàyyi leen xel ni bu ngeen ko kiyee dootuma leen baal ba mukk wax dëgg yàlla kenn du am kóllëre ci ñoo xam ne dañuy fecc kóllëre nañu jàpp ci yàlla ca dem rek dem leen ngeen préparé seen bagage ci tukkiwaay ngeen dem ca xam ni sama doom ji Benyamin bii paa dénkuma leen ko ndax ba ma leen ko dénkee ba ma leen dénkee magam da ngeen ko sànkoon kon yàlla laa ko dénk bu dul woon njaboot ak xiif ak ñàkk dund kon Benyamin du dem waaye nag aw ma pexe ndax su ma ko deful njaboot gi suñ deewee ak xiif responsabilité man maa koy gàddu dañ naan kilifa gi moo rey ak njabootam. هل الأموال التي عدتم بها من مصر محفوظة؟ هي محفوظة. ndax alal jigéen yi jóge woon Misra mi ngi ak yéen. ne ko waaw. يعتقد أنكم سارقون. قلت لك هي محفوظة. wattu leen alal ji de su ngeen demee ngeen delloo ko sinon dana jàpp ne ay sàcc ngeen bu leen jaaxlee dana baax. السابقة لم تكن هيئتنا لائقة. suñu préparation yoon wi passé de amul woon loolu waaye nag kon xanaa kilifa gi danañu teralaat bii ba beneen teraanga bu yokk. nee na ko loolu mënuñu koo xam lu ñu àgg Misra rek. tey de moom dana mën a gisee ak ñun dana gën a bëgg ndaxte am na lu mu sàkk woon te dañ ko ko yóbbaale muy rakkam ji. xam na ni ñun ñi ngi ci ak bekkoor te xam na ni bu ñu amoon alal danañ ko dépensé ci dund jënd ko ak dund. yàlla yàlla aar leen léegi na ngeen bàyyi xel seen bopp aywa nañ leen dem nag. cey ndeysaan wal xayla wal bixaala li tarkabuha wa zinatan lakum loolu ci xéewali suñu borom la bokk mu ni maa leen tàggatal fas tàggatal leen mbaam ngir ngeen war ko waaye am ab taar yi waaye gis ngeen yonent yàlla Yaquba yi noonu njaboot gi dem nañu nag yóbbaale ka nga xam ne moo nekkoon loxo ndeyjooram moo daan toog ci wetam mu ko daan xoole doom ju njëkk ja ci yoon wii ba ñu jaaroon yóbbu woon ka nga xam ne mooy Seydina Yusuf yoon woowu la ñuy jaar pour yóbbu rakk ja nag
yàlla na yonent bi yàlla bi dund ña ngay tàggoo nag mbokk yi tukki tàggoo da cee baax ndax tagga tax tukki moom tàggoo baax na ci waaye ñu bari dañuy làqatu bu ñuy tukki yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy tukki na nga ñaan na nga tàggoo ñu ñaanal la nastawdi'ukumullahu li dinikum wa amanatikum wa xawatima umurikum zawadakumullahu taqwa ma ngoog yal na yàlla def leen ragal yàlla muy seen yóbbal ñu ngi leen di dénk yàlla ngir mu wattu leen seen diine ak seen kóllëre bàyyi xanaa bii paa doo ñu ñaanal yàlla mi ngi leen di aar xaw ma tax lu tax ngeen di jaaxle xanaa jaaxle nga ci Benyamin tey déedéet bii paa aw ma benn jaaxle ci yéen ndaxte jàpp naa ni kilifa Misra rek préparé na ay mbir yu bëree bëri kon man sama xel dal na est-ce que yaakaaroon dana leen waajal lu ñaaw bu dee noonu la demee day lan moo tax suñu doom yi amul kóolute ci ñoom ci tukki boobu mu ne ah yaakaaruma loolu nag waaye teewal daa war. kilifa gi Misra mën naa def lu nekk ci ñun nag. léegi man ngeen sax bañ a dugg ci moom yàlla xam mun nga loolu mënta ñàkk mënta nekk ñëpp waa Égypte yëpp xam nañ fukki mbokk yi léegi ngir teraanga ba mu ñu defal waaw da ngeen di wax ni léegi ay buntu la na ngeen dugg beneen buntu nee na ko suñu melokaan yi bu ñu duggee benn buntu dañuy xam ne déglu leen ma da ngeen di tàqalikoo laa tadxulu min baabin waahid wa tadxulu min abwaabin mutafarriqa bu leen jaaree benn buntu na ngeen jaar ay buntu yu tàqalikoo ndax da ngeen a nuroo nee na du ñu xàmmee de du ñu xàmmee nee na ko déglu li mu leen wax bu leen jaaree benn buntu dugg leen ay buntu yi nag kii jaar fële kii jaar fële kii jaar fële bu ko defee di ngeen am kóolute am li ngeen di soxla yëpp ñëw du ngeen am benn ñaawteef nee na ko baax na nañ def loolu nga bàyyi ji. waaw bu ñu xàmmee nag bàyyi. nee na bàyyi leen yàlla ak seen bopp ngeen jébbal ko seen bopp. yaakaar naa di ngeen dellusiwaat ci jàmm ak salaam. na ngeen wattu Benyamin bu baax nag. ñun mënatuñoo dékku benn mbugal ak natt bu ngeen ñu teg. kon bàyyi leen xel Benyamin. yaay bul jaaxle mbirum Yuusuf li dal Yuusuf du dal kii ñu ngi noonu laa tadxulu min baabin waahid wa adxulu min abwaabin mutafarriqa waaw na ko yàlla waxee ni noonu la leen sëriñ ba tàggoo nag ñi bu leen duggee benn bunt waaye na ngeen bu duggee ay bunt yu tàqali ko nee na ko incha allah dara duñu dal lu ñaaw na sa xel dal bàyyi nee na ko mënuma muñ tàqali koog yow nee na ko bul jaaxle yàlla dana ma aar na nga mottu na nga bàyyi sa xel sa bopp nee ma yaay booy rek yow sama doom yëpp yaa laa ci gën a bëgg ah kon bàyyi yaay mi ngi noonu waaw jàppe naa la yaay bu yàgg amul beneen yaay boo xam ni moom a waxtu ci àdduna bu dul yow ndaxte ni xam naa ne ni nga ma bëggee noonu nga bëggee ñi nga xam ni na nga ma bëggee sax bëggee woo ko say doom ndaxte man. bi sama yaay ba may judd la sama yaay di génn àdduna kon yow rek laa xam kon yow laa jàppe comme sama yaay cay allahu akbar tàggoo gaangoog day di nuroog tàggoo bu njëkk ga te Seydina Yusuf alayhi salaam maa ngi ñaan yàlla mu andi leen ci jàmm ak salaam ngeen ñëwaat cay ndeysaan allahu akbar عفيت أيها الحارس. شكرا لك جناب الوزير. ñu ngi jégalu mu ni ñu ngi lay dalal. الكنعانيين العشرة. fukki mbokk yi fi ñëwoon ndax yaa ngi leen fàttaliku. nee na ko waaw ñoom nga teralal. nee na ko boo leen gisee nag ma ko wax. nee leen boo leen séenee tamit nee leen kilifa gi soxla na leen. nee na ko Malick sax waxoon na ma loolu. nee na ko say ndigal yi nga joxe woon yëpp wax nañ leen ko. kon na seen xel dal.
ñooñu buñ ñëwee rek danañ la indi danañ ko indi ba ci danañ leen indi ba ci yow incha allah moom tamit mi ngi leen di bàyyi xel parce que waxoon na ni xaalis bi bu ñu ko defaatee seen mbuus yi danañ ñëwaat ngir wut si ak dund waaye tamit ñoom ay doomi yonent lañ danañ xalaat lan moo tax ñu fekkee si xaalis te dinañ ko fàtte waaye lan moo tax kilifa gi moom mu bàyyi xel lool fukki mbokk yooyu surtout moom teral gi mu leen teral ci paleem nga xam ne du ko defal kenn kon am na lu xew de. musta ittewoo benn dëkk nit ay nit comme ni mu ittewoo ñi xam naa daal lam leen di doyee ñor na ko lool. tey mbokk yi ñu bàyyi xel ni dem bi Benyamin dem góor gi xelam xaw na cee dal ndaxte laaj yi dajaloo dafa bari. lan moo tax nga yabal Benyamin ca sa xel ba tey mi ngi ci Yusuf nee na ko xam naa samay pexe doom nee na ko génn gi ñu génn wute nag génn googa kon jaaxle woo ci Benyamin ci dem gi mu dem nee na ko déedéet nee na ko du bekkoor bi nag gëtën na waa dëkk bi moo tax mënuñoo bañ a dem nee na ko Yusuf bi muy dem Laawi laa ko dénkoon waaye bii fa Benyamin yàlla laa ko dénk loolu rek a wër mbokk yi moo tax dañu naan astawdi'ukum Allahu li diinikum wa amaanatikum wa xawaatim umurikum loolu ngay tàggoo kuy dem maa ngi leen dénk yàlla di dénk yàlla tamit sa diine ak sa kóolute waaye ak lan ak sa mujjig mbir moo tax ma ne Yusuf bi muy dem Laawi laa ko dénkoon waaye bii fa li tax sama xel dal mooy yàlla laa ko dénk moo tax kuy yabal sax njaboot ñu tukki leçon ngi noonu nga jëlee ko ca aw binda ngi noonu ngir nga mën caa xamee ni dénk yàlla moo gën a wóor dénk nit. تنحى يا عزيز قلب أبيك. soril pusal ma xool. الحصان برفسك فيعتبر أبونا الأمر تقصيرا منا. damay ragal fas yi dal sa kaw bu ko defee suñ papa jàpp ne dañ laa sàggane nee na may leen ñu jàll may leen ñu jàll. ñu xool ba xam ñooñu fu ñu jëm. أخبرني ما الذي فعلتماه أنت وأخوك حتى نلتما هذه المحبة من أبينا. yaa ak Youssouf nu ngeen bëgg wax ma lu ngeen def ba bëggante woon ba tax suñu baay bëgg leen. فكيف أحبني دون أن man Misra kay kilifa Misra. bokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.